الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، مبكي جلدي يونجي لنجي دينك دي دينك سنو بوب رجل سنو برم تبارك وتعالى شلو نبو كتلو فين مبكي جلدي جناو لوم يخمني سنو برم تبارك وتعالى مني وخ في القرآن الكريم دي تدو لي واخ رافتال مي الاحسان تي اي اي بري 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 اك تي اي مبير يو بري يو خامني رافتال دا ورا جوتيك موم بودي تي والو ديباسي علال بروم بي تبارك وتعالى ننا وانفقوا في سبيل الله نانين دي جوخي تي يونو يالا ولا تلقوا بايديكم الى التهلكه وينك بولن علاك سين بوب نين ديب يفي نيت موي جوخي رك لو مان تك سنه واحسنوا ان الله يحب المحسنين نين رافتال ندخ يالا دافا بغ ني رافتال تي بنين مناسبه مونيه تي لو ادي تي والو جيغلي اك بالي jeugle ak balé borom bi tabaaraku ta'ala neena fa'fu 'anhum wasfah nagay jeugle tay balé lutax inna allaha yuhibbul muhsinin ndax lolu ak rafetal la ta yalla dafa bëgg ñi rafetal borom bi tabaaraku ta'ala mi ngi ni xamal ne rafetal mom rafetal rek mo koy fay lu rafet ak koy fay bamuy wax ñe gëm yalla ak seenu pay daf ne fa atabahumullahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha neena ñoña day yalla dana len fay ci seen wax ju rafet ajjana yo xamne taxya ngay daw ca suufu keur ya mu tek ci ne wazalika jazaa'ul muhsinin loolu nak moy payu kepp ko xamne ku rafetal na borom bi tabaarak wa ta'ala soññeena ci rafetal muné wa ahsinu wallahu yuhibbul muhsinin rafetal leen ndax yalla dafa bëgg ku rafetal borom bi tabaarak wa ta'ala boona soññe ci képp ko xamné yaangi fekkul yaqku nga diko jima defal mo xam jikko yu yaqku la mo xam pass pass yu yaqku la mo xam sosé su bu yaqku la nga boole defar googi ak ñaan مونه ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها سوف سيالا سيغا خامي دفرال نالينكو بام باخ بنديل لين ورسغل ليپ نيك بولين شيطان ني ديكو ياق جوبنتي لين ودعوه خوفا وطمعا نانين دي نيان سيني بوروم سين بوروم دي تالال سيني لوخو غير راغال مبوغالام اك خنم اي خيوالام من إن رحمة الله قريب من المحسنين يرمان لي يلا نيانا جيغينا لول نيغا خامني دا نيي رافتال مو سوني تي موي لي واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين ماغي موي فو تول تا خامني يلا دو سانك بايو كيغا خامني دا رافتال ليم لا ورا فاي لي نيو مات سك soñena ci boole ragal yalla ak muy mune innahu man yattaqi wa yasbir neena kep ko xamne boole nga ragal yalla ci def ndigal yi bayyi tere boole ko ak metit walay dal nga diko muy ak jafé jafé neena ku ko defé fa inna allaha la yudhi'u ajra al muhsinin neena yalla du sank payu ki nga xamne ci ku rafetal ñi nga xamne dañuy def effort buñ tollu ci son jihad ak seen bakkan jihad ak seen aduna jihad ak seen non borom bi neena walladheena jahadu fiina lanahdi annahum subulana ñi nga xamne ñay def effort di jihad ci yoonu yalla neena dana leen gindi won leen yoon yu jub yañuy jaar wa inna allaha la ma'al muhsinin te yalla mi ngi and ak kep ko xamne koy rafetal
mbokk julit yi rafetal mbokk. Nit ki mën naa laaj mu ne waaw rafetal kon mooy lan? Lii kat rëy na loo xam ne yàlla ngi koy digle, boole koog di ci soññee, boole koog di wax ne moom dafa sopp way rafetal yi, boole koog ne moom dafa ànd ak ñoom te yërmandeem daf leen a jege. Kon loolu jaadu na nu xam mooy lan, ndaxte lee yàlla mën na wërsëgale nu jéem a rafetal ci suñuy jëf. Ki ko xamle definir ko moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xam ne moom la yàlla dénk jawaamiul kalim, muy wax joo xam ne mën naa gàtt waaye mën naa làmboo ay maanaa yu bari. Yàlla jox ko ci xeeti waxiin loo xam ne joxu ko keneen. Moo définir rafetal mu ne al ihsaanu an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy nga jaamu yàlla, jamono yi ngay jaamu yàlla mel ne sa borom yaa ngi koy gis, mel ne yaa ngi gis sa borom. Te soo ko gisul xamal ne moom mi ngi lay gis. Kon loolu lu yaatu la, yépp jëf jooyu yëpp teewlul ne sa borom mi ngi lay gis, boo ko gisul itam su boobaa dana mel ne kon yaa ngi koy gis. Al imam Muslim génne na ci téeréem boobu ñuy wax Sahihu Muslim, jële ko ci sahaabi bu mag bu ñuy wax Shaddad ibnu Aws radiallahu anhu. Mu ne lii day ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko mokkale, muy inna allaha kataba al ihsana ala kulli shay, yàlla lépp lu nit di def lu nekk bind na ca nuñ koy rafetale. Lu nit di def lu ne am na nuñ koy rafetale. Ginnaaw nga xam ne ak njub la ak jaamu yàlla la, am na nuñ koy rafetale. Mooy yàlla rek moo mënta rafet, ci yenn anam la. Moo tax mu ne su kenn ci yenn di rendi sax na rafetal rendi ba, na ñawal paakaam su ko defee noppal la muy rendi. Su fekkee rendi mën nañ koo rafetal jamono yi ngay jaamu yàlla di tabaski wala ngay ngénte wala ngay jox sa njaboot. Su fekkee rendi boobee am na nu muy rafete, kon yeneen yi ci rëtt yépp lu ne am na nu muy rafete. Ñëw na ci benn nettali boo xam ne Nafi' nekkoon àndandooy Abdoulaye ibn Omar ibn Alxattab, nee na benn bis damoo génn ànd ak Abdoulaye jëm ci bitim Madina muy aaree mi dëkk ba li ñuy wax baam yi ca gannaaw dëkk ba. Nee na Abdoulaye ibn Omar mi ngi ànd ak lenn ci ay xaritam. Biñ demee ba àgg ca jéeri ja, ñu lal suñuy napp ak suñuy baxan daal di teg lekk gi nga xam ne moom lañ yóbbaale woon. Mais Abdoulaye ibn Omar seen benn sàmm bu nekk nële ca xurwa di sàmm, mu ne ko kaay ñëwal lekk. Mu ne ko man day damaa woor. Nee na lool nag yéem Abdoulaye ibn Omar lool. Mu ne ko ngay woor ci bés bu tàng bii nekk ci xuri doj yu tàng bi yii, boole koog di sàmm loo la ci xiir? Sàmm bi ne ko ubaadiru ayyaami alxaaliya, sama fan yu néew yii ma fi am sama borom yombalal ma ko, jox ma ci am xel, jox ma ci wér-gu-yaram ak man na yooyu lay njëkkanteel bala ma koo ñàkk. Ndax wéradee ngi ñëw, tëlee ngi ñëw, gàllankoor ngi ñëw, kon damay njëkkante. Loolu moo tax tàngoor yi faalewu ma ko. Nee na Abdoulaye ibn Omar yéemu lool, ne ko ndax jur gi mënoonu cee jaay benn gàtt, nu rey ko defar ko sooy dog ñu may la ci loo doge. Mu ne ko jur gi moomuma ko, ki ma moom moomoom jur gi, maanaam ab sangam kon ab jaam la.
kima mom momom jurgi manam sama sang momom jurgi Abdullah ibn Umar diko natto ndax ki gatt waju doy war muneko sop sang lum ci xam yow bo deme neko rek til ga japp nako sam bi neko ana yalla dal len di won gannaaw kep neena Abdullah ibn Umar taxaw ak bir di bamtu li sam bi wax ana yalla ana yalla bim del ci madina mu lajte borom jurgo gi ak sam bo bi don sam ñu tekkal ko ko mu ñew ne ko dama bëgg jënd waaji ak jurgi bi yor waaji ne ko ay ci ñu waxale mu jënd ko ba nopi na sam bi gorel na la jëlal jurgi itam dem fay na la netti lu ba dal jeex ko kon bokk julli di waat yu gatt yi muy ayna allah ana yalla baat bu gatt la ne waye yoonu dundu doom adama la man haj la ndax limuy woné moy fuglu sa borom ak bayyi ko xel ci lepp loy def li gëna reey ci lu doom adama di fuglu fum toll moy fuglu bo xamne ci xolam bi lay joge ak xelam mi di dalu ci sunu borom tabaraka wa taala ci lepp lu muy def ak lepp lu muy bayyi kep ko xamne dem nga ba amato setlu bobi ak fuglu bobi nga xamne moy tax ngay bayyi sa borom xel ci lepp loy def koka ak xolam febar na ak xolam yaqku na sax man lañ ko wax kon bokku julit jeelal kaddu ayna allah ana yalla nga def ko sa méthode ci dundu gi def ko sa yoon li ngay doxé def ko sa plan bi nga xamné ci ngay lijeenté say bir ci loy def ak loy bayyi so demone ba jëmmé jamono banexu bakkan ubbiku ci sa kanam tam doon ak moy yalla nek lu haram mu wor la ne banexu bakkan bi de ni ngi ko bëgge man nga ko defé nonu tay kenn dula ci toroxal ndax kenn duko xam wër na lol ci digënteem ak bindé fi tay ag ci moy yalla gog yi yomb na ko lol tay sutu do ci mom garanté na dara desu lulul rek def moy yalla su boba teewul ayna allah ana yalla baat bobu su dikké moy dox sa digënté ak moy yalla gog yi mbokk julit so demon ba jëmmé jamono sa dono mo xam sa wajur la wala kula jégué ko xamni ya ko wara don mu genn aduna bayyi alal ju bari bayyi ay jirim yu ndaw yo xamni amuñu pexé te muñu xel mu wor la né alal yi yow man nga ko jago te benn jafé jafé do ko ci am amul ab loi bu ñew naan la defal li ndax loi bi mom manes na laqal ci ba mucc ci te lu yomb la té amut ben justice wala atté fi ci aduna bo xané mo lay atté ndax firnde ju woné né da nga togn kenn amut kenn porté wala plainte ndax ñi ay xalé lañ yu déw doolé té amuñu pexé su boba taxawal tuti khalaata ayna allah ana yalla su boba lolu mo lay jajji mo lay dello ginnaw so jangon ba yo sey dossier ni wut lo liggey di dox ba ag fi biram mu wor la ne man nga jot ci liggey wi ngay wut waye faaw nga jaare ko ci correction joxe lo xamne yoon joxe lo wulako ngir jot ci liggey ba wala nga jaare ko ci tutal ak ngagn ñi nga xamne ño yore liggey bobé ñew di leen jëw di leen rambaaje ak seen kilifa ndax ñu ne kii de ku ko jël ku baax lay doon ginnaaw mi ngi feeñalal secret
mu wër la ne yooyu yépp man nga koo def te amut jenn lor ju tege ci sa kaw fii ci àdduna lu dul ñu yëkkati ci say martaba nga gën a kawe gannaaw boo xamee ne jot nga sab liggéey su boobaa taxawal tuuti nga xalaat fa ayna allah ana yàlla. Mbokk julit yi, martaba la boo xam ne moo gën a kawe martaba iman, moo gën a kawe martaba lislaam. Bi Jibril ñëwee di laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laajam yu rëy yooyee dafa tàmbalee di laaj ko luy iman mu wax ko ko, luy lislaam mu wax ko ko. Lan mooy ixsaan nag rafetal? Bi mu ko ko waxee lañ xam ne loola mooy li gën a jafe. Bari aane ku déclaré imaanam di ko dund, bari aane ku déclaré lislaamam bu julli jotee mu julli, bu war jotee mu julli, waaye taxul mu àgg ci martaba dul ixsaan. Kon martaba bu mujj ba nga xam ne mooy yóbbu sa imaan ca kaw, yóbbu sa lislaam ca kaw ba mu àgg nag ci rafetal nga xam ne jëfleenteetoo ak doomu aadama yi, waaye ki la bind bind doomu aadama yi kooku ngay jëfleenteel. Soo demee ba àgg foofu àgg nga ci martaba su al ixsaan, loolu mooy rafetal. Kon martaba la boo xam ne mooy martaba diine bi gën a kawe ci diine l'islaam. Yàlla na suñu borom tabaraka wa taala may al ixsaan ci lépp loo xam ne moo ngi koy def. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahawwa bihi baynana wa bayna ma'asik wa min ta'atika ma tubalighuna bihi jannatak ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا واجعله وارثا منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.